te ne sama mbokku góor yi laay waxal gis nga jigéen ji nga bëgg mu bàyyi ñëpp ni yow la ku ne bëggu ñu puus ko ci ku nekk ñu déedéet yow la gore ànd ak yow ba yàlla def li gën seen diggante maanaam nga jël ko soxna mu doon sa soxna nga doon sangam doon kilifaam waroo wax sax muy wax warul werante ak yow ci dara parce que yaay kilifaam mais toujours bul jàpp ni rek yow yaay nekk ci dëgg toujours déedéet yàlla rek moo dul jur kon góor ñi dama leen ñaan ngir yàlla encore une fois ngeen di dialogue ak seen soxna gi nga sa soxna boo toogul ak moom dialogue ak moom mënoo xam lu ko metti mënoo xam li muy dund ci xolam am na lu muy dund loo xamante ne si yow rek la ko mën a waxal mais dangay gis góor boo xam ne dafa naan su soxna si soxla ma sa xalaat maay sa kilifa maay lépp certes yéenay kilifa duñ ko xëccoo ak yéen mais di leen waxtaan ak seen soxna gis nga jigéen ñi bëgg nañu sëy lool waaye jàppale leen yéen leen mën a jàppale ngir seen sëy mën a neex yéen leen mën a jàppale taxawu leen yërëm leen am suñu yërmande gis nga souvent dañ naan jigéen dafa war a jonge waaw loolu ma ci d'accord jigéen dafa war a jonge mais góor it ku war a jonge la soxna si war a toog di xalaat waaw sama ci la laa ko war a wooye ban tur bu neex laa ko war a kereel di ko wooye muy doon plaisir suñun bu ñu leen di wooyee beneen tur dañ en fait day nekk lu neex suñun mais dina gën neex suñun aussi yéen it ñu dégg yéen aussi ngeen créé beneen tur boo xamante ne si macha allah di ko wooye seen soxna di ko wan ni ko li nga may jox dama la koy delloo ba mu mat kon góor ñi encore une fois bu leen di souffriloo seen soxna da leen kaf ak ñoom da leen réew ak ñoom da leen dàkkante ak ñoom di leen communiquer ak ñoom da leen waxtaan ak ñoom parfois nga am benn dara ci sa xel mu xaw la jaaxal nga woo sa soxna ni ko wax madame lii loo ci xalaatoon lu tax xalaatam loolu fierté la ci moom nga war a dugg ci dara laaj ko xalaatam fierté la ci moom kon yéen góor ñi encore jàppaleen seen soxna bu ko defee seen sëy mën a neex jigéen ñi aussi gën a muñ sëy moom noonu la y a des hauts et des bas day neex day suba bu nakari mais gën leen muñal seeni borom kër jigéen bi war a nekk yaay jigéen bi war a nekk ku duus jigéen bi war a nekk kuy yar moo gën a tey ci mbedd mi nee na day dagg yaramam man li ma si doon gën neex sax bu ngeen xawoon set sax tuuti mu tane waaye yaa ngi sol ay dàll yu tilim yaa ngi sol ay yére yu tilim yaa ngi sol ay kilot naan da ngay dagg sa yaram yow boo daggee sa yaram fan nga jëm et avec loolu noonu ñiy bëgg di wax naan agression na fi jóge yenn ñaate fi na fi jóge te góor ñooñu nekk tey ci mbedd yi di agressé di def yenn yi jigéen na leen jur suñu papa imam Moussa Gueye góor gu baax dafa wax ni ku dem n'importe où takk fa n'importe qui mu jurala doomu n'importe comment te loolu rek moo fi nekk yaakaar naa jigéen ñi nekk ci internet bi di dagg seen yaram ak di tëb bu ñu leen xëccoon encadré leen xamal leen ni lii du seen wareef dina gën waaye dana gis sax parfois ñu leen di encouragé li ñuy def noonu di def nii seen loxo yeeg yu kenn xamul ñu di ko challenge di leen may benn importance bi day tax xale bi toog fee dina am courage yu def ko ndax dafa naan ñi koy def kat ñu ngi leen di encouragé ba pare ndaw ñi day mel ni parfois affaire de matin la ñuy def gis nga ki lay xëcc ci lu baax mooy sa xarit mooy sa mbokk delloo si leen gis nga li ngeen di def du rôle jigéen day civilisé jigéen day set jigéen day toog ci këram jigéen day dox farata jigéen du ànd ak ay góor nekk ci mbedd mi di tëb na ay gullu yéen lan la dellu si leen ay doomu jullit ngeen ay doomu nit ñu baax ngeen dellu si waale ngeen xam da ngeen war a am ay njaboot da ngeen war a am borom kër da ngeen war a toog seen kër gérer seen foyer day internet bi yi ngeen ciy dugal nii wallahi bis dina ñëw ngeen koy gis bëgg mu dañ dootul dañ di ngeen ko rëccu dellu si waale yéen jigéen ñi diiru seen ko wala ba am lu ma métti rek nga gis xale jigéen mu naan yaa ma borom kër bu baax ci yow fi ñu baax ñu nekkoo fa yaa ngi penc mi baara munti teeru ba yow chaque samedi xam nga kat moo war a tëgg soirée chaque samedi yaa ngi programme fan nga war a dem et souvent damay wax ni gis nga soo bëggee góor naw loola milieu bu mu lay fekk gis nga góor gu la fekk daayira ngeen xamante daayira bu takk la kooku am na foo xam du fa egg ak yow parce que xam na yaay kan man de wax dëgg fa neex yàlla mosuma gis artiste bu takk feccakatam wax dëgg fa neex yàlla li ma gis rek laay wax mosuma koo gis bañ nag ba seeni soxna duñu ñëw sax seeni soirée yenn saa seen soxna dañ leen di sax nëbb su presse bi ñëwee sax duñu gis seen i njaboot kon nga xam ne ñoom ñu ngi protéger seen i njaboot parce que xam na ñoom milieu bi ñu nekk dañu fa nekk rek ngir nax nit ñi lekk seen xaalis waaye ñoom milieu bi rek ñoom xam na ni baaxul moo tax duñ ci influence seen i njaboot yow jigéen amaana sax sa situation baaxul loo am wala loo mbaraan yóbbu ko soirée ba pare taxaw naa dama bëgg borom kër bu baax borom kër bu am diine et xam nga souvent lu góor ñi di xalaat et li ñuy xalaat moo am gis nga boo changé ndax nit boobu su ngeen bàyyantee rek nga delluwaat ca la nga nekkoon am na jigéen boo xam te ne fa nekkoon ci milieu bi yàlla may ko jëkkër
mu changé ndax jëkkëram mais le jour que mu génne ay jikkoom ba jëkkëram bàyyi ko wala yàlla dogal diggante bi jeex day dewaat ci la mu nekkoon parce que day gën a firi sax ay laafam day gën a firi gën a mën a naaw ba kañ ak jigéen nga xam ni soo amee 30 ans rek wallahi la azim li nga mën a dootoo ko mën ñu la toppoon dañ lay bàyyi donc di ëpp solo ci ñun jigéen ñi dañuy laabante biir la nga nekk nii artiste bu war a génnee clip nga ne ko dugal ma sa clip nga solal ko lu bon jaay clip ba moom mu def ci poche am dañ ko war a weesu ñun jigéen ñi parité gi ñu woote lii mooy parité parité mooy man jigéen laa am na yoo xam te ne si du ma ci nekk soo ma woowee sa clip solo moo lu bon ñëwuma sa clip bi di fecc parce que nawloo bu ñu leen en fait artistes yi nawloo wu ñu xale jigéen yi ñëw seen clip yi nawloo wu ñu xale jigéen yi ñëw seen soirée yi nawloo wu ñu leen am na ñoo xam ne kuñ ci jekku def la jàkk yi la ñuy takkee sëy tribunal la ñuy divorcé internet bi la ñuy waxee cause du divorce waaw nga gis ku tëji live fam di wut ay vie nga dugg fa sama jëkkër def na ma lii def na ma laa dóor na ma gajj na ma màtt na ma seen famille ni moo doon traité moo tax ma dem nangam et pourtant kooku ngay wax sa problème mariage mi ngi nekk ak faram di ko saraku pour faram takk ko faram bañ kooku ngay wax sa problème mariage dafa nekkoon ci sëy di ruubee ba ñu xajj ko en fait gis nga suñu yaa Xadija radiyallahu anha sax laata muy sëy bi sallallahu alayhi wa sallam amoon na jëkkër yàlla weddi kon sëy yàlla weddi du bàkkaar mais fexeel boobu yàlla weddee sëy boobu tas yéen ñaar fexeel ngeen lijjanti seen problème ba bu ngeen dajantee ci mbedd du ngeen rus parce que tey am na koo xam ne divorcé na ak jëkkëram 10 ans mu xëy delluwaat ak moom et parce que yàlla moo ne kii dina mas delluwaat ak moom waaw boo toogee ci internet bi nga weer ko saaga ay famem dañoo bon seen waa kër dañoo bon xas ko moom saaga ko bis est-ce que mën nga ñëw delluwaat ak moom waxu pour dara sax ba ngeen dajee ci xew est-ce que yow di nga sigi et toujours ñun jigéen ñi ñoo koy def en fait bu ñu meree bu ñu topp suñu mer bu ñu meree dañuy toog di waxtaan suñu xel parce que jamono dafa toll foo xam ne boo amee dara da ngay toog sërëx nga waxtaan ak sa xel waxtaan ak ñi nga war a waxtaanoo muy sa famille yi nga xam ne jege nañ la boo ci pare ci nga ñaanal yàlla ki nga bàyyanteel yàlla may ko keneen yow aussi yàlla may la keneen ku nekk dem def sa vie parce que àdduna yemul foofu kese àdduna basé wul toujours rek ci mariage kese am nañ yeneen projet mais toog ci internet bi dugg ci live wax kooku naa la waaw dina cox waaw waxal lii la def góor li kay ñoo bon lii la wax nangam moom mii lay cox pour nga wax ngir moom am ay vues yaa ngi weer sa bopp ëllëg say njaboot bu ñu duggee ci internet bi gis loolu en fait ñu am lu leen métti ci seen xol am lu leen métti ci seen papa visage bi mu am ci xëy na yow miy jigéen boo suturaaloon sa yegg si leen ak jàmm ci seen yóbbal seen bi leen di indil ay yóbbal yu am solo te di leen jàppale ci seen dund yaa ngi ci biir aboneel te def ko sa yitte seen yóbbal njariñu askan